Dieynaba Diallo dëkk Barcelone nekk ci activité LR bi ça fait 5 mois léegi balaa may nekk nag partenaire j'ai cliente laa woon ba pare utiliser naa parce que produit yëpp balaa may Dieyna activer ce micro. Voilà, c'est bon. maa ngi présenté wu xaw ma ndax déggoon ngeen ma sànq maa ngi tudd Dieynaba Diallo dëkk Barcelone di partenaire LR ça fait juróomi weer léegi balaa may nekk partenaire dama nekkoon cliente utiliser produit ba miin leen après décider nag ne damay liggéey parce que xam naa ne li may nar a liggéey ci lu ma xam la te lu feeñ ci man la ñëpp gis ko donc looy lu yomb jaay lay doon donc man nag kii laa commencé ak LR produit bu ma njëkk a essayé mooy Elixir 5 en 1 Elixir bi li muy def si yaram bëri na day defar wee day defar der mais aussi ci luy defar karaw la bokk man nag bi ma ko naanee wax dëgg yàlla dama amoon problème mu karaw bu metti ba naroon dem black sama karaw bi dagg ko yëpp otu ndel parce que sama karaw bi neexuma woon ni mu meloon mais bi ma ko naanee naan ñetti paquet muy 3 mois sama karaw bi dafa sax def buzz boo xam ne ki ma doon létt sax dafa tiit su ma daan toog su ma firee ko ba peñe sama karaw bi ñi fa toogoon ñëpp dañ may laaj lan ngay utiliser ma expliquer leen produit bi man leen wax dëgg yàlla nit ñi dañuy naan dafa cher mais man gisuma cheraay boobu ndax nga naan loo xam ne yaa ngi gis résultat yaa ngi ciy defar sa der yaa ngi ciy defar sa karaw amul fay loolu amul prix à part loolu aussi ma amoon problème mu leel parce que ñun Sénégal dañu bëgg perruque ñu jigéen sénégalaise africaines yi en général dañoo bëgg perruque te bu ñuy seet 90% des femmes africaines am nañ problème mu leel te man nag wax dëgg yàlla leel bi lii moom ma ci dimbale mooy gaamu LR Capin bi waa ñaari produit yi shampoing la ak tonique waaw loolu moom ci Rose aussi laa ko xamee moom mu ne woon essayer lii dañ ko créer pour góor ñi am problème mu leel mais jigéen ñi aussi mun nañ ko utiliser bon mais defuma ko nag pour xale pour ñun ñi am problème mu karaw dëggantaan wala nga am doom boo xam ne vraiment problème bu metti la am ci karaw wala ñi am problème mu leel man nag bi ma ko commencé def ci sama leel bi laa sañ a dindi perruque di def ay chignon xam nga léeg-léeg nga sonn tàngaay bi di la sonal nga génnee sa perruque nga takk sa karaw ku la gis di la laaj waaw lan nga def nga jox leen sa secret voilà amul fen daal boo ko utiliser rek da ngay gis résultat mais nag aussi il faut nit ki am patience parce que karaw dafa nekk loo xam ne dafay yéex a sax waaw boo koy def il faut nga am patience bañ a gaaw a gedd wala bañ a gaaw a découragé pour nga mën a gis résultat yi mais moom wax dëgg yàlla ku ko suivre dëggantaan ci 3-4 mois di nga gis nga boole ci say soin il faut mu ànd ak soin yi muy àndal il faut nga boole ci diw bu baax def sa mélange bu baax di naan ndox bu baax lekk bi aussi si la bokk lekk protéine bi si la bokk après nag ñu boole ci produit wax dëgg yàlla ku koy def doo ko regretter voilà Rose. d'accord ma bàyyi la beneen gaam bi. merci beaucoup non damay ñëw appuyer rek si LR Capin bi comme ni ko Dieyna waxee donc LR bu ñu koy créer daf ko créer uniquement pour góor ñi parce que jigéen sax mën nañ comprendre mën nga leel nga am say produits am say huile et tout ça donc traitement boo def rek wala mélange boo def mën na la si génn mais leel dafa nekk loo xamante ne nii caaxaan traité wu ko donc li tax LR avant mi signé contrat ak ñoom génne produit bi dañ koy testé ci ay góor ñu jël 9 hommes ñu testé ko si ñoom ba ñu xamee ni gis nañ résultat xam naa vidéo bi dinaa ko seet nag ma partagé nañ ko wan leen docteur bi naka la ko doon defee parce que vidéo bu ma yoroon la bu ma gardé woon na bu yàgg donc pour wane góor ñi nga xamante ne dañuy souffrir ci leel ak barbe yoo xamante ne dafay am ay trou du sax donc ak LR Capin bi ñoom uniquement pour ñoom la mais góor ñi kese lañ ko defaral waaye jigéen da koy utiliser góor da koy utiliser parce que ni leel solee góor noonu la solee jigéen léegi nag en général dañuy gis ni góor ñi ñoom ñooy am leel ci diggu bopp loolu nag ñu ci bëri ñu tax ñu koy am mooy day nekk mën na nekk doon
sa papa mën na leel yow boo màggee da ngay leel même mën nga nekk jeune nga yaakaar ni xëy na peut-être leeloo mais tant que yaa ngi jël âge tant que yaa ngi gën a jëm mag da ngay gis ne man kat maa ngi commencé di leel da ngay dem ba foofu dafay disparaître carrément dootoo amati karaw parce que loolu mën na nekk doon mën na nekk tamit stress góor ñi nga xamante ne ñu amee stress dañuy am problème ak dañuy amee problème mu àdduna mën nañ aussi tamit di leel même jigéen tamit buy amee stress wala ñàkk toppatoo sa bopp ak lekk am say complément alimentaire yu baax mën na aussi tamit def ngay ñàkk karaw donc loolu moo tax bi LR jëlee 9 hommes góor test que si ñoom ñu gis résultat bi dañoo d'accord daal di signé ak ñoom ñu indi seen produit di liggéey ak waa LR te boobu ba léegi dara ñaawul comme ni ma leen ko waxee vidéo bi dinaa ko seet pour partager ko ak yéen donc képp kuy góor képp kuy jigéen mën nga ko utiliser ndax problème am mooy leen léegi nag dama leen di partager rek benn affaire vite fait rek parce que man moom nee naa leen samay formation li ci ëpp daf may neex may partager mais tamit daf may neex ma leen di partager tuuti damay dund ak samay client waaye aussi tamit daf may neex may waxtaan ak yéen ci côté client yi bu leen nangu benn client bu leen teg stress te bu leen joxe date bu leen joxe limite non lii man maa la ko jox dans 4 mois da ngay gis résultat il faut éviter loolu parce que binduñu ko fenn foo xamante ne dañ def ne dans 4 mois nit ki karawam day gudd parce que but bi du karaw gu gudd mais karaw gu fees karaw gu ñu toppatoo karaw goo xamante ne dafay am volume karaw goo xamante ne ni ku la xool xam ne yow mi ban traitement ngay def donc loolu yëpp tamit bu ngeen ko déggee du nit ku di def traitement te si sa biir yow loolu lekk wala loo naan lu bon loolu nekk sa biir da koy rey ba mu dee moo tax effet bi ci kaw du yomb donc bu leen fàtte ne aussi tamit deru karaw dafa am nen day dund donc ni ngay jëlee sa bopp parfois am na ñoo xamante ne même bu ñuy raxas seen bopp yi sax wala di ko bomb da ngay gis dafay nàcc lu tax muy nàcc mooy crasse boobu di ci lal crasse boobu di ci lal bu demee ba fees crasse bi bu feesee si sa bopp xam naa loolu dinaa si gën a ñëw après ci gàmmu recouping bi pas ak nutri repair bi donc foofu dama koy pause mais ma gën a xuus rek si recouping bi pourquoi ak naka la ñuy recommander produit donc bu ngeen koy jaay nit bu leen ko wax ne que day guddal karaw sa karaw gi day gudd non day réparer li bon lay réparer waaye aussi tam bu fekkee nit ki dafa am ndoxum siti xam ngeen ndoxum siti lu muy def dafa lëkkaloo ak deret ndoxum siti dafa nekk feebar boo xamante ne deret gi nekk ci nit ki deretu nit ki ci boppam deret partout deret la nit partout deret la loxoy deret la kanam gi deret la bopp deret la biir deret la suñuy ween ak suñuy tànk lépp deret la donc lépp deret moo ko lal léegi nag boo fekkee da nga am ndoxum siti day laal ci fépp mën na génn si say we mën na génn si sa karaw mën na génn si say tànk mën na def ay ndox bu tàng yaram bu tàng et tout ça donc du coup bu fekkee da nga am loolu déjà nga koy souffrir nga bëgg a def ay recouping pour mu dimbali la si sa leer wala pour mu dimbali la si sa traitement cheveux du yomb bu boobaa lan ngay soxla da nga war a naan gel aloe vera à boire si vera même bu fekkee yaa ngi naan sax élixir muy góor muy jigéen baax na comme njeenaan nu ko waxee moom dama gis ne karawam dafa gën a bëri dafa gën a fees parce que la dernière fois bi ma fi ñëwee man de tout moom de tout dañoo àcc suñu karaw ci kaw lu tax parce que dañ dem ba benn instant dañu wóolu suñu bopp ndax lépp lu ñu wax du question que ni dañ ko war a def rek si dañu war a gis résultat mais suñu ay produits LR la lu ñuy wax dañ ko war a jëfee lu ñuy wax dañ ko war di appliquer donc c'est tout à fait normal que parfois ñuy gis tuuti suñu bopp pose tuuti perruque yi di aj suñuy karaw di dund suñuy produits LR ndax dañuy naan suñuy collagène élixir mu ñuy defar traitement bi desde dentro mooy traitement boo xamante ne interne day doon donc tamit si biti ñu jël suñu ay produits efficaces di ko utiliser. Rose ma ñëwaat si li nga doon expliquer lu am solo mooy ñi nga xam ne dañu am problème mu crasse tamit dina tax karaw yéex a sax parce que day boucher pores yi day boucher maanaam fi sa karaw bi di saxee te loolu tamit boo ko fajul mun na tere sa traitement baax. lu ci gën am na man moom wax dëgg yàlla ci suñu produit moom gis naa ne lépp a ngi ci biir lii dama koy faral di gànnaayoo pour problème mu crasse léegi man sama karaw bu commencé génnee crasse sama deru bopp bi rek dama ciy diw spray émergence bi dama ko ciy piche damay def samay létt nga xam ne da ngay jot deru bopp bi directement ma ko ciy piche 2 ba ñaar ba ñetti yoon si journée bi danga koy def man su ma ko defee 2 jours rek automatiquement damay gis sama bopp bi dootul xasan leer bopp bi da ngay gis sa der bi day set wicc
loolu tamit maa ngi siy dimbali ñu bëri ñoo xam ne dañu am problème boobu seen karaw bu ñu wokkatoo da ngay gis day comme poussière day xasan metti bay nàcc mais lii mu ngi leen si jàppale bu baax a baax a baax voilà loolu laa bëggoon yokk ci ok donc ba tey rek si hair recupping bi du loo xamante ne tamit boo koy def da ngay tubb lu bëri rek def sa bopp rek jaxase di bomb comme ni ngay bombee shampoing non tuuti ngay def sa loxo nga def ko sa bopp bi nga koy ngay raxas nànk par nànk doo agressé sa bopp da ngay def comme genre massage boo ko raxasee ba pare nag ba mu wow waroo ko fomp ba mu wow wala nga jël séchoir di chasser sa karaw loolu moom à éviter kenn wax ko kenn te bu ko kenn recommandé aussi tamit kenn parce que hair recupping boo koy def séchoir amu ci yoon déjà day wowal sa karaw ba fekkee da nga ko wax tubaab tamit te waxoo ko nekk bu mu ko laal ak séchoir et tout ça day dagg karawam day ruusal karawam carrément loolu non séchoir bi amu ci yoon donc moment boobu nag mën nga pompe sa spray emergency ba pare doogay def sa tonique hair recupping bi donc bu la neexee tamit mën nga jël tonique bi nii boo amee sa spray bu ndaw spray bi xam ngeen ni elle day jaay spray waaye tamit ci nooy dañuy jaay ay spray yu ndaw pompe spray yu ndaw nga jël sa hair recupping wàññi tuuti sa spray bi jël si emergency spray bi tamit boole ko ak moom ci biir bouteille bi tonique bi mélange ko day nekk spray emergency day nekk tamit tonique waaye man xam ngeen duma ci yam voilà man dama bëgg di gëstu dama bëgg di def dama bëgg di xool te dama bëgg tamit di partager man duma ci yam man léegi nii sax laay def gis nga lii après dinaa si ñëw ak yéen ma wax leen efficacité bi ci nekk man su ma ko amee dama koy moitié sot muy bi Nutri Repair bi spray bi voilà defe naa gis ngeen ko donc man dama koy jël ma def ko moitié ma jël sama recupping sorti jël sama spray emergency sorti yëngal sama yoon nekku ci benn ci neneen lii su ma ko amee rek jeex na parce que li gën a efficace ci karaw lañ wax non donc man damaa jël li gën a efficace ci karaw def sama mélange parrainage dem sama yoon donc di ko def sama karaw di ko def sama karaw da ngay dem ba yow sa karaw mi ngi dund mi ngi sax te doo sax rendre compte voilà donc noonu lañ koy utiliser ak tonique bi tamit tuuti ngay def après boo laxasee sa karaw ba pare bu ko fomp ba mu wow mu mel lu xaw a tooy moo tax ma ne mën nga am option def spray emergency ba pare doog ciy def tonique bi boo defee doo bàyyi noonu rek doo def noonu rek bàyyi danga koy def di si def ay mouvement voilà ba karaw bi yëpp daj soo paree nga bàyyi ko noonu mën nga ko def 2 fois ci semaine bi ba 3 fois ba 4 fois ki ci nekk rek ça dépend parce que Aïda mën na xëy lundi ba vendredi di liggéey amul jot mais samedi dimanche la am jot samedi dimanche la bëgg a def hair recupping moom la sentir voilà ba tey mën na nekk wala ki nga xamante ne liggéeyu mi ngi këram mais am na option am hair recupping ci këram donc moom tam bu mu am limite saay bu ko rombee ci këram wala ci kaw coiffeuse am wala ci douche am ku teew ko dara pour mu jël nga def toppal sa bopp soo paree nga maasale sa bopp et puis voilà ci der bi bu baax a baax donc bu dee xale bi nga xamante ne dafa am à partir de 2 ans dafay fort trop ci moom recommandé wu ma ko mais tamit bu la neexee ak lii nii spray Nutri Repair bi nga mu ëpp tonique bi nga defal ko mélange di ko defaree sa doom bi nga xamante ne am na à partir de 2-3 ans jëm kaw mu bañ a fort su ma jógee si yéen ak gamme hair recupping bi damay ñëw ak yéen ci gamme Nutri Repair bi mu nekk lan shampoo ak conditionnateur spray ak masque bi mi ngi nii produit bu riche produit bu efficace donc xeeñ neex dafa xeeñ neex lenn rek moo ci manqué mooy huile bi nga xamante ne nii LR moom la mujj génnee man huile bi saay bu ñëwee sama kër nu muy ñëwee noonu laa koy envoyé wàccee saay bu ñëwee xaw ma lan nu mu ñëwee awma sens su utiliser ko am na partenaire boo xamante ne nii xam naa mi ngi may dégg connecté na maa ko envoyé depuis Italie te maa ngi nii saay bu ma ko amee rek dem ba di ko waaj a utiliser rek da ngay gis dama koy jaay bii rek démb rek moo ci mujj benn waay boo xam ne dafa ne ma loo xamante ne pompe lay doon pour sama karaw ma ne ko lii de am na 7 huile yu bokkul ak sa morom bi ma ko limalee huile yi si am yëpp
daf ko jël si saa si te amul benn wenente ma nekk nag li gën a neex si samay produit Hélène mooy da ngay jaay nit ki ba pare nekk détail boo ci bëgg xam tàpp ko ci YouTube te YouTube bi chaque jour ay commentaires yu positif la ñuy am parce que ay clients yu kontaan si seen ay produits tellement dañuy def ay commentaires muy espagnol bi muy français bi muy kii làkk anglais et tout ça ñoom ñëpp même commentaire lañ am ci produit donc fierté la nga jaay nit ba pare ne ko dugg ci internet bi nga xool su fekkee da nga bëgg xam base bi lan la wala naka lañ ko liggéeyee et tout ça ak commentaire loolu moom ci gën a neex donc ma partager leen tamit sama expérience ñëpp xam nañ na coiffeuse la voilà man ba ñu di jàngi école man dama ne sama papa jàngi ma sama papa ne ma loo bëgg ma ne leen salon de coiffure jàng la aussi waaw parce que dama dem jàng tamit am samay diplôme voilà bi ñuy di jàng di am seeni diplôme et tout ça si leneen man yow nga dem jàng ci bopp yi loolu laa bëggoon loolu laa mësa doon moom laa mësa bëgg donc ma nekk nit koo xamante ne nii tagguma waa ak sama bopp di wax ni waa voilà et tout ça non mais mën naa partager ak leen lépp luy jëm ci wàllum karaw ak lépp loo xamante ne bu ko nit defee ci karawam ma ko def ci boppam di nga bokk si nit ñi naan ñi naan sa karaw rafet na wala sa bopp rafet na parce que dama koy dund ba pare loolu laa xam depuis ba ma nekkee xale ba léegi ci loolu laay yëngutu donc pour wax leen ne leen lépp luy xeetu shampoo xam naa ko lépp luy xeetu masque xam naa ko lépp luy xeetu demee naa xam naa ko dama daan dem ci boutique yi nga xamante ne uniquement pour xool damay xool benn gamme boo xamante ne gamme shampoing la ak demee na damay jël sama temps xool balaa ngay daane nga xoolaat beneen gamme nga ne est-ce que gamme bi gënoon efficace bi est-ce que lii gënoon xaama jënd bi essai bi bàyyi bi loolu dalatuma depuis ba ma amee sama gamme Nutri Repère lu tax parce que déménant bi rek déjà dama leen si partager benn affaire su fekkee da nga am karaw koo xamante ne ni dafa dëgër mën nga jël tuuti rek si sa karaw nga laal tuuti déménant nga diw ko ci bàyyi ko noonu bu la neexee nga diw balaa ngay diw déménant bi nga jël masque bi am na waaw dafa mel na nga koy tooyal même ñu ko tooyal sax te spray amusant yi wala nga tooyal ko ak ndox am na xale yoo xamante ne seen karaw dafa bëri ba pare dafa dëgër lii mooy base bi nga jël masque bi tooyal karaw xale bi ba mu tooy ak masque bi nga pañe ko takk bàyyi ko noonu benn temps parce que loo xamante ne da nga koy jël nii rek masque buñ ne masque dëgg nit balaa ma koy utiliser si boppam dafa war a nekk nit ku am problème karaw parce que lu tax tubaab di def shampoo bokkul ak masque lu tax masque bokkul ak déménant mooy masque dafay réparer te tubaab yi bari dañu tàmm di utiliser teinte day yàq karaw donc ñoom teinte bu commencé yàq seen karaw wow rek coiffeuse yi mag yi liñ leen ni ñëkk recommandé mooy dem leen uti masque bu baax donc lii ku nekk war na mën a profiter di dugg ci salon de coiffure di leen ko proposer ku nekk boo amee sa benn xaritu tubaab wala ñett wala képp koo gis muy def teinte même ba ci sénégalaise boo xamante ne da nga gis muy def teinte nekk lii moo gën ci karawam parce que masque bi répare la boo xamante ne lépp lu nit soxla mi ngi ci biir day dundal karaw bi bu baax a baax donc nit mën na ko njëkkee balaa muy def shampoing su ma ñëwee si masque bi damay ñëw si déménage man naka laa koy liggéeyee man ma am sa benn butéel boo xamante ne ni transparent dafa transparent léegi damay jël butéel bi moitié bi ndox moitié bi démêlant bi laa ci def ak conditionnateur bi su ma paree dama ko yëngal ba mu far laal si sama toq huile loolu fan la jëm pour uniquement samay cheveux frisés même xale yi am tamit cheveux frisés di ko def baax na dafay tax karaw gi dafay suave day noyyi ba pare odeur bu mu ciy bàyyi amul bien vrai que am nañ suñu spray émergence lu tax